lunit ko itte wo rek sun borom dana ko defal fek nak len la laaj modi ak way ak takku ak way ak takku mo gën ci jaamu yalla gis ngeen di ci seigne touba bi wax ci masalikul jinan li gën ci jëf yi tuduna ci jëf ci nit ci saxal donte lu neew la yit waye waxtu wu nek wu jotté rek mu def ko ndax moy setal xol umay safil qalbi wa huwa ma udi minhu.